jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. génn ci lislaam ndax ñoom fa ñu toll ba naan may yàlla hadis bii moo koy dëggal mooy yàlla moo ne su demee ba jaam bi pare ci li ma ko farataal di jëfe ay naafila damay dem ba man yàlla ma bëggal ko sama bopp may doon loxoom bi muy tàllal di ko jële noppam yi muy déggee bëtam yi muy gisee man yàlla maa koy doon anallah man maa yàlla wali bi ko wax mënutuma génn yàlla li ma sant sama lépp yàlla laa ko jébbal waaye nekkuñ yàlla juy dox fii di dem marché di ñëw déedéet ci lañ waxee woon ne maa raaytu shay'an illa wa raaytu la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi bii mooy troisième partie ci débat bu oustaz Moussa Cissé si di def ak benn sufiyanke ñu koy wax Abdourahmane Cissé mbokk yi vraiment débat bi am na solo lool bu fekkee ne déglu woo woon premier bi ak deuxième bi na nga dem nga déglu ko léegi nag dañoo dem di def débat ba dugg ci benn bunt boo xamante ni comme waa ji ñeseen la mu dugalaale ci buntu waxdatul wujud mooy lépp yàlla la nga xamante ni ñoom ñeseen yi dañ koo gëm te chaque jour ñu koy dénoncé ne loolu kéeféer la léegi nit ñi des fois dañ leen di wax dañuy wax naan ñun dañ leen koy tuumaal léegi xaaral ñu tegal leen benn vidéo su ko defee ñu eggalil leen débat bi mi nga ko. ba ne ndax jëm bés dina ñëw ma seede jëmmu jii di jëmmi Cheikh Ibrahim ji dem ba nekk jëmmu yàlla ji ñu ne ko yow bàyyi nga mel ni da nga ko posé question ne ko yow jëmmu yàlla ji day taxaw fële nga taxaw fii nekk ñaari jëmm wala nu muy demee mën na la déedéet du ñaari jëmm yi nekk mais benn jëmm lay nekk léegi nag lan moo fi nekk mystique taxaw nii di mystique turam changé wut meloom changé wut daraam changé wut mu xëy suba taxaw ne dëggal ne man maa yàlla bàyyi na loolu mooy lan mooy waxal li shuhudun ayna ayni ilahina bi aynihi hissan mooy yëg gi. mbokk yi dégg ngeen ko kon ñoom nëbbatuwuñu dañuy wax ne ñoom lépp yàlla la bal sax dañuy wax ne ñoom ay yàlla lañu léegi nag fi ñuy sukkandiku ci benn xadis su xudusi yi boobu noonu la ñuy sukkandiku boobu noonu la oustaz Moussa Cissé toll foofu noonu di ko leeral nañ ko déglu ba mu jeex mbokk yi lu am solo la vraiment maa ngi soññ mbokk yi nga xamante ni dañuy faral di débat ak ñi nga xamante ni mooy sufiyanke yi tiijaan yeeg ñaseen yeeg ñi nga xamante ni yàlla yeeg nga xamante ni daanaka xadis bi moom la ñuy jéem a sukkandikoo oustaz Moussa Cissé leeral yu am solo la ci def. alhamdulilah ci biir waxam indi na xadis boo xam ne daf ne yàlla daa wax ne fa isa ahbabtuhu kuntuhu nee naa ko loolu du xadis amul benn xadis boo xam ne dafa ne fa isa ahbabtuhu kuntuhu amul moom nag nee na sëriñam moo ko tudd ci kashiful ilbaas alhamdulilah kashiful ilbaas mu ngi nii sama wet waaye ndax kashiful ilbaas moo war a nekk delluwaayu xadis nga xam nga xadis dafa am fuñ koy delloo dafa am ay téere yoo xam ne ñoo nettali xadis yi ñooñu dafa am lu ñuy teg muy lu ñuy tuddee sanad bépp xadis boo xam ne amul sanad kooku la ñuy tuddee xadisun baatil bu ba nga waxee xadisun baatil wala ñu ne laa asla lahu mooy xadis boo xam ne amul sanad wala ki nekk ab fenkat la woon ci sanad bi kon xadis boo xam ne amul sanad kooku mawdu la kooku lu ñu tër la rek léegi nag yaakaar naa ne ci marché xam-xam nit du wax ab xadis ñu ne ko xadis bi ku ko solo mu ne mu ngi ci kaasiful ilbaas ndax kaasiful ilbaas démb la yàggul kon defe naa ne bu fekkoon ne ci marché xam-xam da nga naan da ngay dellu ca borom xam-xam yi ñaareelu mooy dellu ca borom xam-xam ya sunan abi daawud sunan tirmisi loolu sax taxul ñu ne xadis bi wér na ndax am na règle yoo xam ne ci dañuy xamee xadis bu wér waaye li nga xam ne moom gën a terre à terre mooy xadis bu amul sanad xadis boo wérul léegi nag kon xadis fa isa ahbabtuhu kuntuhu loolu amut
amul ci benn xadis mënoo koo génne ci benn téere xadis amul waaw amut ci boppam dafa amut waxuma ay xaw ma ko de dafa amut laa wax man su ma ko xamul woon dama naa xaw ma ko mais bii moo amut léegi nag ñu ñëw ci xadisu man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb xadis boo xam ne Buxaari solo na ko mooy xadisu Abi Hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla nee na ku noonoo sama waliyu déclaré naa la guerre mu ne sama jaam bi nag du dañ di ma jaamu di ma jegee wala boog sama jaam bi du ma jaamu wala mu may jegee lu ëpp lu ma gënal li ma farataal ci moom mu ne waaye nag su defee farata yi du dañ di jege di ma jaamu di ma jegee ay naafila ba ma bëgg ko mu ne su ma ko bëggee maay doon ak déggam gi muy déggee maay doon ay gisam yi muy gisee maay doon loxom bi muy téyee bi muy ngëbee maay doon tànk yi muy doxee kon xadis bi loolu la wax léegi xadis bi moom ci biir waxam ak ñi nga xam ne ñooy ahlu wahdatil wujud mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne lépp yàlla la nga xam ne bu ñu tarbiyaa seen nit ki ba mu yegg ci fanaaw danaan lépp yàlla la amul dara comme ni ko seen sëriñ di waxee alkawlaxi Cheikh Ibrahima Niass ci téeréem boobu sirul akbar di wax ne yàlla subhanahu wa taala yiirul jaam bi ne leneen am na fi ànd ak amu yàlla gi waaye su yàlla demee nag ba tànn jaam bi nag ci lay yëgati wax mu boobu naa am nee na jaam bi dafa am wax mu dafa am def-deflu mooy saaru njortu jàpp ne leneen am na fi mu ne waaye su ko yàlla tànnee nag dafay dindi wax mu boobu kooku nag mooy dem ba nekk koo xam ne mu ngi ci fanaa danaan dara amut waaw nee na foofu tur amut melokaan amut dara amut foofu danaan yàlla kese am leneen amut moom mu teg ci sax moom Cheikh Ibrahima Niass mu ne kooku nag mooy jullit pire donte la nag yéeféer la ci charia noonu la ko waxee mu nekk wax ju xaw a xorom waaye ma ñëw ci hadis bi war ne hadis bi dafa wutee bu baax ak li ñuy wax maanaam ñi ñuy tuddee wahdatul wujud muy pas-pas bii ndax alhamdulilah lu ñu xam tuuti la mooy pas-pas la boo xam ne mboolem ñi koy wax dalil yi ñuy tegtaloo ci alquran wala ci sunna dafay dajji seen pas-pas bi ñoom te hadis bi ci la bokk li njëkk mooy ñi gëm wahdatul wujud mooy gëmuñ ne wahdatul wujud dañ koy jëlee ci alquran ak sunna dañoo jàpp ne mbirum zawq la ay yëg-yëg la looy mos la Abdou Karim al Jili bokk ci kilifa yooyu day wax ne wahdatul wujud xam-xam boobu du ñu jëlee ci téere yi keneen koo xam ne mooy Ibn Arabi yi nga xam ne bu ñu waxee école boobu muy ñi gëm wahdatul wujud daanaka ñu bëri ci moom la ñuy delloo ndax moom moo gën a incarné tasaare ko day wax ne yow mustarshid bi su nit ñëwee di la laaj lan mooy dalilu wahdatul wujud wala xam-xam bii da nga koy wax ne ko lan mooy dalilu neexitu bànneexu sëy wala neexitu lem boo ko waxee da lay wax ne loolu da nga koy mos door koy xam nga ne ko ñu dem lii da nga koy mos door koy xam kon ñoom ñoo wax ne ñoom wahdatul wujud sukkandiku wuñ ko ci alquran sukkandiku wuñ ko ci sunna ba ci xel sax sukkandiku wuñ ko ci waaye lu ñuy mos la léegi nag naka la ñuy waxee loolu ba pare ñëwaat indi ay aaya alquran ak ay hadith di ko tegtaloo ci loolu contradiction la parce que xam nañ ne jullit ñi soo bëggee ñu gëm dara faw nga indi leen aaye su ko defee ñoo indi aaya yi di ko wëlbati di ko fireenu aaya yi firiwut ngir mu dëppoo seen pas-pas boobu léegi nag ma ñëw ci hadith bi commencement ba fin dafay wuteeg ñi ñu tuddee wahdatul wujud li ñu gëm wax naa ko sànq ñoom dañ ne dara amul lu dul yàlla maanaam ñoom lenn lañ saxal wahdatul wujud mooy lenn moo am leneen amut waaye hadith bi moom commencement bi ba fin bi day saxal ñaar te ñi gëm wahdatul wujud saxal ñaar bokkaale la ñoom tawhid mooy saxal lenn mais saxal ñaar bokkaale la te hadith bi dafa saxal ñaar hadith bi lan la commencé man aada li waliyan ku noonoo sama waliyu yàlla ak waliyum ñaara ngoo ba pare mu ne faqad aadantuhu bil harbi déclaré naa ko guerre waxaat ne jaam bi du dëñ sama jaam ba tey jaam bi du dëñ wala boog du ma defal lu ma gënal li ma farataal ci moom kon jaam bi ak la muy def ci farata ba léegi mu ngi saxal ñaar mu ne sama jaam bi du dëñ di naafila ba ma bëgg ko kon ba léegi jaam bi man maa ko bëgg loolu la yàlla wax kon yàlla ak jaam bi mu bëgg ba léegi ñaar lañ léegi nag iskaal bi ñoom bi ñuy bëgg a tegtaloo mooy lan mooy li yàlla wax ne su ma ko bëggee maay doon déggam
gisam ak loxoom ak tànkam loolu dañuy dem ci borom xam-xam yi ñu firi ko mu leer naññi hadith bi comme ku mel ne alxaafis ibnu xajar bi mu koy firi ci fathul baari mooy yàlla subhanahu wa taala day wane ne su demee ba bëgg jaam bi ciram yooyu nga xam ne moom la tudd muy déggukaayam ak gisukaayam ak loxo yi muy téye ak tànk yi muy doxee yàlla da koy sàmmal ba du ci def lu neex yàlla te loolu olof sax day waxee lu mel noonu léeg-léeg nga ne ah diw kay moom mbiram lépp yàlla la bi maanaam moom ay jëfam ak ay waxam da koy def ci lu neex yàlla kon foofu la yàlla di waxee moo tax boo seetloo même bi muy wax dafa saxal ñaar saxalul lenn daf ne maay doon déggam pourtant ñi gëm wahdatul wujud ñoom lépp la ñuy wax mais yàlla waxul lépp mais dafa am fu mu cité mooy fi muy déggee foofu rek la cité waxul yaram bi yëpp waxul maay doon biiram waxul maay doon awraam waxul maay doon leneen mais maay doon déggam la wax kon foofu la cité beneen bi mooy ñi gëm wahdatul wujud ñoom amul différence diggante ki jaamu yàlla ba jege ko ak ki jaamuwul yàlla parce que pour ñoom lépp yàlla leneen dafay amul te hadis bi moom daf ne kii dafa jaamu yàlla ba jege ma kon hadis bi dafay dajji ñoom seen pas-pas ndax ñoom ci seen pas-pas leneen dafay amul te hadis bi moom daf ne ki ma jaamu ba jege ma kon hadis bi wëliyu lay wax mais waxul yéeféer waxul keneen te ñi gëm wahdatul wujud ñoom dañ ne lépp yàlla la atta ba ci xaj beeg mbaam ba comme ni ko Muhammad Baytar di waxee wamal xinsiiru wamal kalbu wal xinsiiru illa ilahuna wamallahu illa rahibun fi kanisa day wax ne xaj beeg mbaam xuum yëpp yàlla la yàlla sax nekkul lu ab laabe bu nekk ci église kon ñoom dañoo gëm ne lépp yàlla la te hadis bi moom dafa weddi loolu hadis bi day saxal ñaar même hadis bi en même temps wëli yu la wax mais waxul keneen kurul wëli yu léegi nag yàlla bi mu ñëwee def ne kon maay nekk déggam kon déggam la wax ak gisam ak loxoom ak ay tànkam ba pare mu teg ci mu ne bi muy jeexal hadis bi mu ne su ma ñaanee ma may ko kuy ñaan ak ki muy ñaan ak liñ koy may loolu du leen ñaar am na foofu ba ñett su musloo ci man ma musal ko kuy muslu ak ki koy musal ak la muy ñaan ñu musal ko ci ñett saxaat na foofu su ma jéggaloo ma jéggal ko kon hadis bi min alif ila yaa a ba fin dafay saxal ñaar bi nga xam ne ñi gëm wahdatul wujud ñoom dañuy dàq ñaar comme ni ko naabul si di waxee laysal wujudu kama yuqaalu usnaani haqqun wa xalqun iz huma shay'aani ñoom dañoo gëm ne ñaar amul lenn moo am saa boo jàppee ne ñaar am na yow yaa ngi bokkaale bal loolu mooy bokkaale ci ñi gëm pas-pas boobu kon xadis boobu dëgëralul leen xam naa damay taxaw ni foofu ndax guddi na ànd ak ne mbokk mi dugal na ay mbir yoo xam ne bu nekk ci yooyu am nañu ay tontu yuñ ci war a def wala ay leeral yuñ ci war a def mooy diggante Moussa ak alxadir alayhim asalaatu wasalaam Abu Hurayra digganteem ak saytaane ak sax yow Baye Mbengue li nga ñëw sànq ne al ilmu ilmaani ila axir yooyu yëpp am nañ ci ay tontu waaye xam naa ne bu ma ci duggee dinaa gën a yóbbu temps bi bàyyil ma taxawandi foofu xëy na mën naa waxtaan wi suba dinañ yeggali yenn point yi parce que lii moom bokkutul ci débat bi leneen la waaye incha allahu taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi te ñu gis ne loola juyoo na ak alquran sunna wala ñu gis ne leerul dinañ ci dugg leeral ci kéem lay kàttan. macha allah mbokk yi bi mooy 3e partie bi kon léegi ñu dem ci 4e partie bi incha allahu taala.